waaw Serigne Lamine Sall maa ngi lay nuyu di la sa jàmm ak sa jàmmi yaram man la Cheikh Gueye Gandigal laaj bi may laaj nii dafa mel ni kii dama dégg léegi ci journalu rajo sénégalais yi ñiy wax ne ubbi nañu omra gi ku bëgg a omra ji man ngaa omra ji waaye ci kaw nga ñàkku am carnet de vaccination bu ñàkku bi maanaam ñàkku corona lañ ci jublu ne beneen ñàkk bi moom waxuñu ko ñoom nag ñoo araamaloon aji ci tabaski gi daganal umra ci tamxarit gi te jamono ji ñuy araamal aji ci tabaski gi booba vaccination bi amoon na waaye nag ñu araamal ko ci tabaski gi daganal ko ci tamxarit gi te ma déggoon sëñ Lamine ngay wax ne unité bi ne reste chez nous maanaam bu opp ji wàlle amee na ngeen toog fa ngeen dëkk booba opp ja di jeex toog gi sax egg na ci bu leen dem jàkk di julli ji ca mbooloo ma may laaj ba xam umra googu gaa yi di woote ne ku ñëkku mën ngaa dem umra waaye ku ñëkkuwul doo dem umra te ba aj jotee waxuñu ne ku ñëkku mën ngaa aji daal lan moo ci sa fatwa ndax dina dagan ci jullit bi mu jóge fii dem umra jóge Sénégal dem Arabie Saoudite umra wala daa war a toog ba mbas mi jeex muy door a dem Makka. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di baax di ziyaare mbokk Mouhamadul Amin Sall ñu ñëw ngeen ci audio bi ñu fi dugal mu jóge ci ak kilifa borom xam-xam Serigne Cheikh Gueye Gandigal sunu sopp sunu xarit laaj bi bu ngeen ko déggee laaju borom xam-xam la maanaam du laaj pour bëgg a xam de laaj pour bëgg ñu leeralal nit ñi waaw moo tax bu ñu koy tontu dañuy jël sunu temps yaakaar naa di ngeen laaj bi maanaam dañu Arabie Saoudite dañoo tere woon aj màkk ni aj màkk amul tere ko xëy na sukkandiku ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi ñàkk wóolu léegi nag ñu dem ba léegi ñu ni ubbi nañ umra léegi nag dafa am lu leen bëgg a nettali loo xam ne moo am Arabie Saoudite dama leen di wax lu tax tardivement ñu tere ñu interdit aj màkk Arabie Saoudite daaw dañu nañ organiser umra def ci benn test xool ba xam ñii ñuy doxale umra gi buñ ci réussir ñu xam ni dañ mën a aj màkk bu réussite amul wala bu fekkee am na ay jafe-jafe ñu xam ni duñ mën a aj màkk maanaam daal umra gi ñu organiser daaw ci la ñu doon xoole ba xam aj màkk danañ ko organiser wala duñ ko organiser ndax lan parce que umra ak aj màkk dañoo wuute parce que umra benn fan képp la de mooy umra benn fan mooy umra boo xasee ñëw màkka def sa tawaaful xudum def sa tawaaful xudum daw sa safa ak marwa amul leneen luy mën def lu dul def taxallul gannaaw ba nga armalee def yépp ba pare kon umra benn fan la kon foofu wuti na fa ak màkka boo def sa tawaaful xudum ba pare da ngay war a xaaraat pour ay maanaam yow mu tarwiya loolu lépp yaa ngi koy nekk ci biir màkka di julli ji ci jumaa ya muy ab temps di ay jaxasoo di pëccaxoo kooku wuti na fa ak umra gannaaw yow mu tarwiya war nga dem minan pëccaxoo nga fa dal ya tant ya jaxasoo ba arafa pëccaxoo ba jaxasoo ba yépp ma nga fa del siwaat tawaaful ifaada del siwaat minan kon foofu aj màkka wuti la fa ak umra moo tax ñu ni seen test nañ ko def ci umra gi léegi daaw ñu daal di defar rek ñaari application dafa am benn application bu tudd Tawakkalna ak benn application bu tudd I'tamarna ñun léegi boo dugg see màkka application Tawakkalna moom ngay installé ci sa téléphone moom
moom nga insisté tawakkal naa ma loolu mooy dugg si naa Màkka ci Arabie Saoudi dugg si naa ci am na benn numéro téléphone boo xam ne si moom nga koy installé application tawakkal naa liñ koy doyee mooy foo mën a dugg foo mën a nekk rek xam nañ la gis nañ fi nga nekk loolu nag gannaaw ba nga xamee ni def nga sa test Covid ba dugg si Arabie Saoudi nga dugg ci maanaam application tawakkal naa nga xam ni foo dugg xam nañ ko waaye nag dañ lay quarantaine lu mat 3 jours nag ak sa maanaam sa application tawakkal naa bi dañ lay quarantaine lu mat 3 jours nga xam ni boo génnee hôtel bi di dem daañ xam fi nga nekk fan la à travers de application tawakkal naa léegi boo fa amee ñetti fan ñu testé wax la xam ni yow amoo Covid ñu installé la benn application bu ñu wax i'tamarna lañ ko tudde i'tamarna mooy man kat wàcc si naa ci dëkk bi awma Covid quarantaine nañ ma 3 jours awma Covid génnee nañ ma pour ma préparer umra parce que man awma Covid léegi nag fépp fooy dugg moo xam jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam masjidul haram foofu mën bala ngay dugg fenn war nañoo xool sa application i'tamarna ay policiers ñooy taxaw yore ay appareils yoo xam ni danañu détecté ci sa application i'tamarna xool ba xam yow diggante ba nga génnee quarantaine ak bi nga ñëwee fii ndax am nga fi Covid ci diggante bi wala déet ñu testé waat la bu ñu testé waat ba xam ne yow amoo benn Covid ñu soog la daal nga dugg ci jàkka ji masjidil haram ba mu wóor leen ni ñi nekk ci masjidil haram yëpp kenn amu ci Covid xam nga actuellement fi mu toll nii ñëpp a ngi ci masjidil haram leer na leen ni kenn amul Covid nan la leen leera parce que kenn ku nekk bi nga daakaan ñëw ci jàkka ji yaa ngi ci sa application i'tamarna xam nañ ni yow yaa ngi ak application tawakkal naa maanaam quarantaine nañ la 3 jours ba nga génn ñu testé la xam ni amoo Covid ci ñu jox la application i'tamarna ba nga ñëwee ci jàkka ji ci application i'tamarna bi ci lañ xam ni yow amuloo Covid léegi nag ba mu wóor leen ni ñi nekk ci biir masjidil haram yëpp kenn amu ci Covid loolu mënuñu ko am ci aj Màkka waaye mais ñoom dañuy testé ci omra gi bi ñu duggee ci tawaaf bi ñu daan ni waaye nag tawaaf bi ñiy wër kaaba gi dañuy dandante mètre ak genn wàll nga xam ni wër kaaba gi dañ koy surveiller du jaagee ni dañuy tàncaloo de même ñiy wër kaaba gi dañuy dandante amul tàncaloo di wër kenn ku nekk sa diggante sa morom am na masaafa bu ñu fay bàyyi boo xam ne moom la ñuy wëree kaaba gi lii lépp daaw lañ ko essayé de lii nag boo ko defee maanaam ci benn fan nga xam ne benn fan lay doon léegi nag fooy dugg ci jàkka da nga yore ci sa application i'tamarna danañ xam ba xam am nga Covid wala amuloo Covid ak seeni appareil nga xam dañ lay wóor ni test rapide lañ lay def ba mu wóor ni képp kuy dugg ci jàkka ji wóor na leen ni amuloo Covid nga xam ne yow fooy demee jàkka même julli juróom bala ngay dugg ci jàkka ji danañ la test ba xam am nga Covid wala amuloo Covid léegi nag biñ defee test bii nag ñu daan kon nag mën nañu aj Màkka léegi li ñuy def mais bu aj Màkka matukaay yi la ñuy yokk moo tax ñi ni woon maanaam année bii day am aj ñu déclaré day am aj mais biñ demee ba aj gi jege si 3e vague daal di fay feeñ Màkka kon nag test bañ testé woon ca umra ga day yàqu parce que bañuy testé booba àgguñu woon 3e vague corona bi wàññi ko woon na ñu def seen test yi ba pare ni kon mën nañoo aj Màkka biñ demee ba aj gi jege si affaire bi daal leen di jàppaat ñoom nag ñu ni ren
nañu defoon daaw nañ ko defaat ren ñu ni kon képp ku bëgg a dem Makka bala ngay dem da ngay vacciné wu ba pare mooy sart bu njëkk bi da ngay vacciné wu soog a dem Makka te it même non seulement da ngaa vacciné wu da ngay defaale test ci lii bala ngay dugg ci avion yi vacciné wu nga waaye amuloo Covid non seulement vacciné wu nga def nga test boo wàccee Arabie Saoudite danañ installé ci sa téléphone application Tawakkalna application bu tudd Tawakkalna ci sa téléphone mu ànd ak numéro boo xam ni foo dugg ci Arabie Saoudite dañ koy xam liñ koy doyee mooy comme dañ lay quarantaine 3 jours dañuy bañ nga génn boo génnee dañuy xam ni yow génn nga ci numéro boobu dañ lay woo téléphone ni la foo jëm photo lañ lay gis boo amee 3 jours ñu am application bu ñuy wax i'tamarna maanaam application Tawakkalna bu fekkente ni bëgguloo umra yow continuer ci sa application Tawakkalna moom ngay continuer mais boo bëggee umra nag da ngay def benn application bu ñu tudd i'tamarna pour booy dugg ci masjidul haram dañ lay testé waat ak ay appareil à travers ci sa application i'tamarna ba mu wóor ni ñu amuloo Covid nga xam ni mboolem ñuy dugg ci masjidul haram leer na leen ni ñi amuñu Covid waaye loolu du leen doyloo de dañ naan bu ñuy tawaaf wala daw Safa ak Marwa kenn ku nekk ak morom ja ak sa morom du ngeen sësaloo te da ngeen di dandante 1m50 te dañ koy def ay trait nga xam ne yow amoo droit fekki sa morom ci trait bee waaw day am ligne continue discontinue ligne boo xam ne si doo ko wàcc mukk mais loola ci umra lañ ko mën a testé léegi nag bañ ko testé daaw daal ni ñii kat comme continuer comme réussir na dañuy aj Makka moo tax ñun dañuy aj préparé ni loolu la ñuy def bañ demee ba aj gi jub si 3e vague feeñ fa comme ni feeñi bépp jaaxal leen ñu ni nag test bañ defoon yàqu na parce que bañuy test boobu 3e vague bi nga xam ne xamuñ fu ñu jëm ak moom même kon nag léegi nag dañuy annulé aj bi biñ annulé aj bi lu dul muwaatinoona yi ak muqiimoona yi lu dul ñooñu ñuy nag léegi nag nañ defaat test bañ defoon daaw nañ ko defaat fi ne loolu la ñuy préparé nii ak yeneen i matuwaay yu gën a sophistiqué yooyu la ñuy préparé waat ba xam bu ñu réussir ci omra gi ndax daañu mën a aj màkk wala déet xoola omra benn fan la aj màkk xoola da ngay def si toile foofu pour boo dikkee ak façon aj ba ngay añ bu fekkee ne da ngay def maanaam tamattu wala qiraan wala maanaam ifraat booy def xoolal daje ba nga xam si mooy am yawmu tarwiya xoolal daje ba nga xam si moom la ñu am ca ba ñuy dem Minan xoolal daje bay am ba ñuy dem Arafa taxawaay ba xoolal ba ñuy aj bu jógee Arafa di ñëw Minan xoolal daje ba nga xam mooy am ca Musdalifa xoolal daje bay am ca tawaaful ifaada xoolal daje bay am ci saayul hajj xoolal yii yëpp am ci aj Makka kon nag umra moo gën a neex a régler aj Makka kooku moom mooy wax ji léegi nag bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu Covid bi amee wala feebar buy wàlle restez chez vous bu fekkente ni am na ñoo xam ni mën nañoo jël matuwaay boo xam ne par exemple suñu jàkka yii bépp jàkka boo xam ne si matuwaay ya ca war jël nañ ko kon boo génnee si kër jëm ci jàkka jooja daanaka yaa ngi ci restez chez vous parce que lañ doon bañ ci nga génn loolu maanaam réglé nañ ko maanaam jàkka yi fexe nañ ba nga xam ne si jàkka yëpp am gel booy dugg ci jàkk ji test dañ bala ngay dugg ci jàkk ji dañ la testé ba xam am nga Covid wala amul Covid amoo Covid julli juróom yëpp bala ngay julli dañ la testé ba xam am nga Covid wala amoo Covid booy dugg da ngay takk masque dañuy am séparation yooyu yëpp te bu ñu jullee ba pare tisbaar bala ñuy julli takkusaan dañuy désinfecté jàkk ji yëpp dañ ko désinfecté bu takkusaan ñëwee bala ngay dugg da ngay dañ lay testé ba xam am nga Covid wala amoo Covid daañ la laalale gel da nga takk masque da nga am espace sa digganteeg sa morom ma nga xam ma ngay julli bu ñu jullee ba pare tàkkusaan balaa timis sa jot ñi désinfecté waat place bi mais matuwaay yi ku ko am kooku bu ko Sénégal mënul rek mën nañu dem jàkka mais Sénégal yan jàkka jàkka joo dem fu respecté wuñ laal gel ba respecté wuñ masque bi respecté wuñ kenn tàpp ba fa nekkoon avant corona 2020 ba léegi moo ci nekk amul désinfecté amul dara
yooya la ñuy wax ni restez chez vous. mais bu dee Makka nii ñuy demee kon ñi ngi wax Serigne Cheikh Gueye Gandigal na laaj ñi nga xam si ñooy dem Makka ngeen leen benn waay Mouhamad bu ñuy wax Mouhamad Lamine Sall nee na daaw Makka dañoo testé woon umra bi ni dañu koy testé bu réussite amee ñu organiser xaj nga leen Mouhamad Lamine Sall nee na ni ñu ko testé woon mooy bala ngay dem umra dañ lay testé da ngay joxe sa test bu wane ni amuloo Covid ba pare fekk ñàkku nga xam nga ñàkku bi doyoon na waaye da ngay ñàkku ba pare am test bu wax ni amoo Covid xam nga loolu doyoon na boo wàccee ñi la da ngay am application tawakkal na pour foo jëm ci foo nekk ci arab ñu xam la loolu doyoon na dañ naan la déedéet da ngay am xajir sixi quarantaine 3 jours boo génnee quarantaine 3 jours ñu testé waat la ba xam am nga Covid bu fekkee amoo Covid nga nañ ne da ngaa bëgg umra nga ni bëgg umra nga ni damaa bëgg umra ñuy defal la benn application i'tamarna application boobee nag bala ngay dugg ci masjidul haram fa lañ lay testé ci ay seen appareil yu sophistiqué test rapide nga xam ni bala ngay dégg sa tànk ci biir jàkka ji leer na leen ni yow mii amoo Covid bu leen leeree ñi ci jàkka ji ñëpp amuñu Covid nag ñu naa waaw donte amu leen Covid bu ngeen di wër kaaba gi du ngeen kañ ci loolu du ngeen dendandoo 1m50 mu tawif bu nekk ak ka ca des taif bu nekk kuy tawaaf ak kenn ku ci nekk day amul dox seen diggante mais bañ ko defee daaw mu réussir ñu ne kon dañu aj Makka 3e vague bi ñëw attanatuñ ko léegi nag ñoom jël na yeneen ñu matuwaay yoo xam ne moo tolloog 3e vague buñ ko defee mu réussir bu déwénee dañuy organiser aj kon lii la ñuy wax sëñ Cheikh Gueye Gandigal waaye Arabie Saoudite waxuñu dañoo araamal aj Makka ba pare nag daal dagal la umra benn fan la aj Makka ay place la tey jumtuwaay yañ am ca umra gi yaakaaruñ ko woon ci 3e vague bi Sénégal jiitim ñi Arabie Saoudite def bay mën a dem jàkka bay mën a dem ci masjidul haram bu ko Sénégal gi amee ñi mën a dem ci jàkka yi bépp jàkka man de bu ma gisee jàkka boo xam ne sii kenn ku nekk day yore sa jaadaam bala ngay dugg laal gel kenn du joxante loxo te bu ñu jullee ba pare kenn ku nekk génn dem takk ay masque jàkk joo xam ne ñu respecté nañ ko nii Mouhamad Lamine Sall bu gisee jàkk ji dana fa jullee ji waaye jàkk ju mel ne jàkk yi kër Sëñ Abbas gii ak ju mel ne ñoom man de ñëwee mu faa jullee tey de julli naa fa tisbaar parce que damaa nekk ci rawdu Sëñ Abbas tëju ca biir bàyyi ba heure kabbar jot ma génn dem ca kanam jiite man maa jiite bañ jullee ba pare ma xaar leen ñun ñëpp bañ génn muy soo génn dem nga xam ne si benn tàncaloo amu fa lii daal mooy li nga xam ne si moom lañ doon tontu ci audio sëñ Cheikh Gueye Gandigal googu ñaan yàlla may ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu